صل وسلم سرمدا على الذي قد فردا بليلة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإيمان إلى يوم الدين. ki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi topp ci ëttub Sëriñ Aafiya Buso bi ñëwaat nañ ci suñu ñaareelu jotaay nga xam ne jagleel nañ ko di waxtaan ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne dundal guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na ko te sëriñ bi tudd ko ci Jazbul Quluub. ñu jotaay bu njëkk bi tudd nañ yenn yi ñu fas yéene ñëwaat ci lenn ci ngëneel yooyee. bokk na ci ngëneel yooyee mooy képp koo xam ne jël nga dara ci sa alal wala yàlla man loo mu bari mu néew lu mu néew wala lu mu bari nga def ko ci guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam te def ko te yàlla rek tax defoo ko ngir puukarewu defoo ko ngir yàq waaye danga ko def ngir dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam kookee sëriñ bi nee na dana mel ne ku teewe xareb Xunayni te muñoon ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax dafa nekkoon xare bu metti woon ci jullit ñi lool. loolee nag ngëneel lu kawe la waaye tamit dana mel ne ku teewoon xare Badar àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dimbalante ak moom ci xeex mi. kon ngëneel yooyu bokk na ci li ñu jëlee ci guddi gàmm te la koy maye mooy rek nga jël sa alal def participation ci gàmmu gi noo ko mëne waaye nag boo koy def na nga ko def rek te yàlla tax na nga ko def rek ngir dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye boo ko def ngir pukkarewu wala ngir wanewu wala ngir yàq. moo tax sëriñ bi di wax ne wa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. bokk na ci ngëneel yi ba tey ko waxe woon ci jotaay bala jàll sëriñ bi andiwaat ko ci biir Jazbul Quluub mooy képp koo xam ne màggal nga guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy Yonent bi nga xam ne mooy buntu njub nga xam ne képp ku yàlla fas yéene gindi ci aw yoonam ngay jaar wan la fa ngay jaar bu jub. nee na képp koo xam ne màggal na guddi keneen jamonoom googee bu yemoon xiyaamee dana mucc ci xisaab ma di tar moom kenn du gis loolee. ni nga ko waxee woon ndax lan ku dundal guddi googee ko waxee day mujj yore jikko Yonent bi te ko yore jikko Yonent bi day seet wicc te ko seet wicc booleeg bëri ngëneel du aajowoo xisaab. fa man yu'azzim mawlida nabiyyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi. waaye bokk na ci ngëneel yi nga xam ne dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na ko mooy képp koo xam ne teewe nga guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam màggal ko di ci bégle ci sa kem kàttan moo xam di nga jël suukar di ko joxe ñamu suukar wala am ndawal nga say joxe wala yaa xam noo ko mënee nga di ko joxe di ko séddale kookee dana ci jële yiwu bare te dana mucc ci ay lor bu yemul xiyaamee yàlla dana muccal ci ay lor. kon bokk na ci ngëneel yi ñu mat a bàyyi xel ci guddi gi mooy fexe di teral ñi nga xam ne ñoo koy dundal ci noo ko mëne. ni ngi waxe woon sëriñ bi jëmmam wax nañ ne bu daan gàmm moo daan yëkkati jugal boppam di seddaleel boppam ñam wi di ko seddaleel bi ci loxo mi tëddee kon loole day wane màggaayu loole
fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimul bushara wala yulaqi darara yawma ijtimaa'i al umami. kon gëneel lu màgg-màgg la lu mat a bàyyi xel ñu siy def lu baax ci anam yëpp rawatina ci jaxaayu ñam di ko gën a séddale yi nga xam ñoo dundal guddi gi. xanaa suñu ñaareel jotaay dañ koy fas yéene tënk foofu rek ba suñu ñetteelu jotaay incha allah ñu àggaleen ak yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولا يلاقي ضررا يوم اجتماعه الأمم.